أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ñoo am mbégte ak kontante di santaat yàlla bu baax waaye tamit di leen nuyu ci nuyoo bi gën ci nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. lu yëngu la ko yënga la ko ëpp doole. li yëngu lépp ci àdduna bi moom rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko yëngal. ku gis ne jamono yi ñi tollu ñoo ngi nii ci Medina Baye di màggal bési juddu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. mbooleemu xeet jamono ji ñuy wax ak yéen ñi ngi teew fii ci dëkk bu sell bi. nit yi ñu ngi koy màggal, rawxaan yi ñu ngi koy màggal, jinne yi les jinne timit ñu ngi màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi ñuy wax ak yéen fii ci Medina Baye. alhamdulillah di delluwaat di santaat yàlla bu baax moom mu ñu may Baay Ñas radiyallahu taala anhu mu nampatal ñu ci bëgg rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. moom mi nga xamante ni képp kuy soppeem waxatuma ku doonu taalibeem jàngal na la naka nga war a bëggee rasulillahi, jàngal na la naka nga war a toppee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag su ko defee day daadi jaadu ñu soobu waat ci mbir yi. te nag su ñuy soobu nit su ko yàlla boole ay soppeem suy soobu dafa war a soobu waaleeg ay soppeem, ndax su koy yàlla jox ci tawfiix ak najaat yi boole ci ay soppeem. ndax soobuwaay bi mooy topp rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. waaye nag ginnaaw bu ñu sooboo ci soobuwaay yi dafa war a am taxawaay boo xamante ni dañ ko war a taxawee ci soobu gi. ndaxte topp yàlla ak topp yonantu bi dafa am lum laaj yow mi nga xamante ni dang see soobu. moom sunu borom mi ngi wax ci alquran wattaqullaha wa yuallimakumullah. ragal gi ngay ragal sunu borom si la lay xamalee. kon soobu gi ngay soobu dafay jaadu nga ànd ceek ragal yàlla. lu tax ñu wax loolu? jamono ji ñu toll ci àdduna mu bari ay lëj-lëj, bari ay ñol-ñol. buñ demee ba toll foofu lañuy génnee ci lëj-lëj yooyu ak ñol-ñol yooyu mooy ñi ànd ak taqwa billah. ndaxte ragal yàlla googu noonu kat dafay yombal seen soobu gi ngir mën a jëm ci yàlla. kon mbokk yi ñu ngi leen di woo ci soobu dellu ci yàlla, di ko woo képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ndax li waral woote bi mooy bés yi ñu toll yi nga xamante ni ayyaamul mubaarak la. dara waralut ko lu dul ñu dellu sunu borom. ndax sunu borom
wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kóllëre gi sun borom kóllëre wanteeg ak jinn yi ak bani aadama yi lay ñoŋal kóllëre wante boobu moo ñu jaamu ko loolu rekk la sun borom nammu ci waxtu yu mel nii ndax jaamu googu noonu daf ñu yombal xaritoo sun digganteeg sunu borom ndaxte yàlla kat dafa teg condition ngir nga xaritoo ak moom faaw nga jéem koo jege ngir jege gi yombu faaw nga ragal ko faaw nga bàyyi ko xel moo tax ñu ngi leen di woo ci ragal yàlla ci jaamu yàlla su ko defee ginnaaw ragal gi ak jaamu gi yépp su amee ba pare lay gën a yombal soobu gi ba tey mooy ñi jege ñi nga xamante ni ñooy awliyaullahi saalihin mooy góor yàlla yu sell yi ñoom ñi nga xamante ni yàlla wax na ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon taqoo gi ngay taqoo nit yàlla yu kawe yu màgg yi soo taqoo ak moom loolu ñuy wax ragal du faral di la gane si taqoo bi ngay taqoo góor yàlla yu sell yi loolu day tax lañ naan tiis ak njàqare su la ganesee du la mënal dara ndax yàlla dafa am lu muy branché si yow kon mbokk yi si loolu lañ leen woo ci ragal yàlla ci jaamu yàlla si taqoog góor yàlla yu màgg yi mooy wali yàlla saalihin si loolu lañuy woo ndaxte loolu kat moom rekk moo ñu mën a dimbale si jafe-jafe àdduna yi ñu nekk bari na ku gis ne si sunu société bii di Sénégal di société bu yàlla màggal bari na ay gàllankoor yu bari yu nekk ci moom moo xam mu nekk ci côté politique moo xam mu nekk tamit ci côté religieux ñaari problème yi dafa taxaw nekk problème mu Sénégal depuis indépendance ba léegi 1960 réew mi ba léegi dañu di nekk ci polémique rek ci werante ci xiiroo ci ŋaayoo loolu dara waralut ko lu dul ñàkk ragal yàlla bi nekk ci jaamu yàlla yi ndaxte ku nekk mi ngi xëccoo ay daraja ku nekk mi ngi xëccoo ay maxaama te maxaama ak daraja nekkul lu dul cër boo xamante ni sunu borom mooy xool ki ko neex mu jël cër googu cëralee ko waaye kat loolu tekkiwut ne ki yàlla cëralee loolu moo gën jaamu yàlla yi ndaxte ngëneel kat fa mu amee ci jaam yi mooy li yàlla wax inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla xam-xam soo ko amee te ragaloo ci yàlla sa xam-xam amul benn njëriñ gis-gis bu rafet soo ko amee te ragaloo ci yàlla sa gis-gis bu rafet amul benn njëriñ kon ragal yàlla mooy baasu lépp loolu dafa manqué suñ dëkk bi ba tax na gis nañ politiciens yi ñi nga xamante ni noonu lañ koy doxalee ci société bi kenn waxul ne politique baaxul waaye niñ koy defee fii ci Sénégal ku am basiira tuuti da nga xam ne kat réew mi lañ koy yaakaaral maanaam jaaraguñ ci yoon bi ndaxte parparloo gi dafa bari lool ànduñu ci ak ragal yàlla kon kay def politique ki nga xamante ni politique moo ko neex faralal ku la neex àndal ak ku la neex waaye na nga ànd ak moom ci njub ak ragal yàlla te ñu xam ne kat ab dëkk loolu rekk moo ko mën a tabax dëkk li may faral di wax rek
kenn du ko tabax si ay njuuj njaaj kenn du ko tabax ci ay parparloo kenn du ko tabax ci ay ñoddi loo xamante ni amut dabax dëkk ci pas-pas bu dëggu bu wér lañ koy tabaxee gis nañ dëkk yu mel ni naa si faral di jëlal exemple nekkul ne suñ jëlee exemple dëkk yooyu dañoo am complexe si ñoom déedéet àdduna lépp mbaax dañ koy jëlante suñu biir ndaxte képp koo gis mu am fu mu toll rek am na kum jël ci moom mbaax jël ko utiliser ko moom ba toll foofu mën nañoo jël dëkk bu mel ne Malaisie dëkk jullit la dëkk lislaam la dëkk boobu bokk na ci dëkk yi gënoon a dellu ginnaaw ci wàllu développement waaye ba leen yàlla mayee benn góor boo xamante ni macha allah mën nañoo wax ne góor yàlla nax la politique soo si amee vision bu leer dañ la boole ci góor yàlla yi muy Mohamed Mahathir moom mi nga xamante ni Malaisie nu mel nii moom moo ko changé fekk ko ci ay année 1980 yi ba 92 fekk Malaisie amul dara mu jël dëkk bi ci lu mat 15 ans changé dëkk bi changé xar-xaramam ba àdduna bi yëpp naw leen jëlee ko ci dëkk boo xam ne dañ doon dépendre ci ay yeneeni dëkk dem ba nekk dëkk boo xamante ni day dépendre ci boppam kon ñun foofu la ñuy xaar Sénégal beneen bi mooy dëkk bi nga xamante ni jege nañu muy dëkku l'islam muy Maroc bii nga xamante ni 2 heures de temps et demi avion la ku fa dem gis nañ taxawee ci wàllum développement loolu modèle la war nañ koo jël ñu utiliser ko fii ci Sénégal ndax man yaakaaruma ne wala jàppuma ne am na lu Malaisie am wala am na lu Maroc am wala am na lu américain bi am wala am na lu français bi am lu Sénégal amut du ci xam-xam du ci yitte du ci nit yu baax kon fan la des mooy ñi faral di waxante dëgg suñu biir te bañ di naxante ndaxte ab dëkk naxante du ko tabax kon foofu lay woo politiciens yi te ñu dëggu ci seen position yi ñu nekk position yi ñu won askan bi ne la kat kenn mënul lii man rek maa ko mën loolu sax ku nekk xam na ne amut ay naxee mbaay la ndax yàlla rek moo mën lépp waaye kat dañoo war a wax ne am nañ yéena daf nangam kon ñu ngi leen di ñaanal képp kuy dox ci loolu yal na yàlla yombal sa yéene bi su fekkee ne dangaa am yi pexe pour dund ci Sénégal yal na yàlla nasaxal sa pexe yow politicien bi beneen bu ci des mooy ci côté religieux gis nañu ne xiiroo ak ŋaayoo mi ngi bari ci diggante jullit yi te loolu ki nga xamante ni moom laa yaakaar moom rek laa gëm moom laa def sama wasila moom laa def sama xudwa sama référence mooy sama star mi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moom mi nga xamante ni modèle la ci nitu diina ci nitu l'islam ku gis nam maîtriser Nigeria ku gis nam maîtriser Afrique du Sud ku gis nam maîtriser Burkina Faso ku gis nam maîtriser du ma lim ndax dëkk yi bari na lam maîtriser Afrique Amérique ak réewu arab yépp ak Mauritanie nga xam ne dëgg la woote njub la woote taqwa billahi la woote waaye woote wut ay xëcc ay daraja yu bari ak ay maqaama yu bari ndax loolu xam na ne yàlla may na ko ba pare la ca des mooy fexe liggéeyal l'islam fexe liggéeyal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit fexe liggéeyal dëkkam ndax ku xam ne Baay liggéey bi liggéeyul l'islam rek fàtte si ñooñam ndax liggéeyal na dëkkam waxoon na ko fa Sénégalu taxta zilli Muhammad fa man zanna gayra hada fa zannuhu saqimun alilun batilun kon nga xool kooku dëgg-dëgg taxawaayam ci Sénégal wax na ne avenir bépp nation bépp xeet mi ngi ci rong keppaaru ndaw ñi waaye waxul n'importe ndaw yoo xamante ni ndaw yu am waayu lañ ci façon ni ñuy xelaatee ndaw yu am waayu lañ ci côté ni ñuy waxee ndaw yu am ouverture d'esprit ci xam-xam ndaw yu am ouverture d'esprit ci xelaatu àdduna kon ku am ku mel noonu mu dajaleel benn communauté bu toll 200 et quelques millions taalibe communauté
kon nga xam ne kooku wooteem bi dëgg la ca des nag mooy mën nañoo sukkandiku ci wooteem boobu ngir liggéeyal si sunu borom ngir liggéeyal si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal si Mawlana Cheikh Ibrahim waaye tamit mën nañ see sukkandiku ngir liggéeyal suñ nation bi di Sénégal ndaxte man dama gëm kat ne Sénégal gii ñi ko war a jiite war naa jóge ko ci keppaaru Seydina Baye Niass radiyallahu taala anhu man loolu dama kaa gëm te ci lu may dox la waxuma ko di waxi caaxaan kase ndax dama xam ne su àddina bi yëpp nanguloon Baye kon ñëpp dañuy nekk si jàmm ndaxte mission rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la yor dul yoo xamante ni dañ ko koy wooteel ngir puukaréew wala di ndamu ndaxte lu ne fàng kenn du ko jeex kon loolu dafa leer ku jiite nation boo xamante ni moo ëpp Sénégal 17 millions habitants kooku lépp luñ la wax ci moom rek ci wàllum développement nation société ci wàllum développement religieux modèle la buñ ko jëlee utiliser ko rek dana jëriñ askan bi dana jëriñ diina l'islam bi ŋàññante bi bari na ci waxante lu bon ci diggante tarixa yi gis nañ ko ci fan yi passé ay coupe du monde ay coupe de la nation xawma yenn waxi yoo xamante ni amul benn njëriñ fii ku fi nekk soo wéetee xam nga ki nga mën waaye timit xam nga ki la mën wax jee fi nekk rek ak di ngandalu ak nekk ci télé yeeg rajo yi yëpp di wax waaye xam nañ ki fi mën kan la kon fuñ tollu jamono jii nii mooy jéem a nekk benn ngir tabax suñ société ci côté religieux ci côté politique ndax ñaari pouvoir yi rek ñoo fi nekk mooy pouvoir temporel pouvoir spirituel ñaari pouvoir yi nag ñu bari dañ ciy def erreur ndax léegi-léegi man mii rek dinaa génn di wax ci politique léegi-léegi am ay nit ne ma yow sëñ xanaa léegi politicien nga xolal ndaw ñi fu ñuy xalaatee waaw ndax politique dañoo jël ay nit spécial ne ñoom rek ñoo ci war a wax bëgg a jël ay nit yoo xamante ni ay nitu daara lañ bëgg leen a jël intimider leen kon nuñ dam intimider suñuy maam suñuy maamaati maam loolu man mii personnellement Cheikh Baye Ndiaye duma ko nangu ndaxte bañ waree jàng nañ fañ jàngee génnee nañ ñu dem jàngi tukki nañ ci dëkk yu bari am na loo xamante ni xam nañ ko amul xam-xamu zahir bu ñu nit mën a jaay mu sax amul xam-xamu baatin boo xamante ni nit ki mën nañu si góoni ndax loolu yëpp macha allah yàlla dimbale nañ si am na lum ñu si may kon suñ toogee di wax rek ndigal la ak izn boo xamante ni dañoo bëgg di laayante biir ak suñu askan ci côté pouvoir temporel ci côté pouvoir spirituel te loolu lay dox pour éveiller ndaw ñi ci loolu ndax gis nañ suñu kuréel bi nga xamante ni mooy jamaatu nurul xaq nga xamante ni ay ndaw ak ay mag ñoo ko def jël ma si daf ma may responsable moral bi jiite leen pour jéem leen a xàmmeel mbir yi waaye jéem leen a ràññeel mbir yi te loolu nag lépp lum laaj ci kàttanu yàlla dinañ ko def ndaxte ay mag ay boromi baatin ay boromi xam-xam yu sell ay boromi xelaat yu sell ñoo nekk suñ gannaaw duñ nag di wax di ndamu naan kii mooy sunu maam lii la def ku xam sunu maam di Omar Diop Miskin bokk na ci muqaddam yi Baay njëkk dem Amérique ci année 1975 yi di liggéeyal faydatu Tijaani bari na ay kilifa yu bari ci dëkk bi moo leen tëral ay darsu ci ay maqaamaatul xariira ci ay lawal ci ay xam-xam yu fasantikoo kon dara warut ñu lu dul ñu woo jaamu yàlla ci njub a ragal yàlla ak mbaax loolu rek lañ bëggal askanu Sénégal loolu rek lañ bëggal jullit yi te xam ne loolu rek moo ñu mën a jëriñ te suñ taqee loolu rek dafay delluwaat ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun te yàlla waxaan na wattaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun te xam ne loolu rek moo ñuy jëriñ kon su ko defee ñu bàyyee journaliste yi kàddu gi
suñu amee ay question yuñ bëgg a laaj ñu tëral jotaay bi ñaanalante yàlla. Gis nañ gàmm gi neex na macha allah, ñëpp ñëw nañ jugee ko nañ fu nekk ci àdduna bi, daf nañ ca lañ ca daan daf ci mbaax, lañ ca doon daf gis nañ yokkute bañ ca am, laayante waale nañ biir ak jaamu yàlla yi. ndaxte Baay Ñas kat waxoon na radiyallahu taala anhu ne sëriñ wala sufiyanke ñett mbir yi rek lañuy xaar ci moom, mooy mu nekk aalim, mooy mu nekk xabiirun, mooy mu nekk naasix. aalim nag suñ ko waxee mooy li muy woote mu xam ci dara. xabiir nag mooy koo xamante ni dafay am expérience ci li muy woote. waaye beneen bu ci des nag mooy mu nekk naasix, koo xamante ni day laayante biir ak jaamu yàlla yi. te ñun kat loolu rek ci lañ nekk, du bëgg buzz comme ñu koy nit yi di wutee. ndax Baay Ñas radiyallahu taala anhu waxoon na waat mi ne man lam yurid illa zuhur fa huwa abdu zuhur, wa man lam yurid illa xafa fa huwa abdul xafa, wa man lam yurid illa ma arada allah fa huwa abdullahi xaqan. te ñun nag jaamu yàlla dëgg lañ bëgg a doon, bëgguñ nekk jaamu yàlla boo xamante ni ngir bëgg ay bër wala bëgg yi daraja, bëgguñ nekk jaamu yàlla boo xamante ni ngir yàlla may ñu ay xéewal ngir ñi war koo feeñal génnee ko ñu koy nëbbu, bëgguñoo bokk ci ñun. ñooñu ñañ bëgg a bokk mooy ñi nga xamante ni ñooy jaamu yàlla yi dëgg, mooy ñi nga xamante ni lu yàlla namm rek ñoom namm nañ loolu. kon ñu xaar question yi fa tabarakallah.